del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox info. jàppale ko ba tax na yéen sax gis ngeen da ngeen def déplacement ñëw pour fekkee pour mën a gis te yaakaar naa ne li ngeen gis it bu ngeen demee Sénégal di ngeen mën a wax sénégalais yi que li ñu gis foofu doy nañu sénégalais yi ñëw nañu wuyu si ki nga xam ne mooy Sidy Diop doomu banlieue bi doomu Sénégal événement bi nag ñëpp gis nañ ne amoon na réussite xool yi feexoon na amul xeex amul xuloo jàmm la ñëpp woote woon Sénégal la fi représenté woon kon Sénégal amul ci ne ndax macha allah. artistes yëpp dañoo dajaloo ñëw si Sidy amul artiste bu ndaw amul artiste bu mag Sénégal lañ doon fësal foofu tey suñu état yi yan accompagnement la ñu war a defal suñu ay producteurs bu ñu war a def yi ni mel parce que des fois dañuy gis ne dafay sooxe trop ñu war leen jàppale war leen taxawu ñu war a indi ay sénégalais loge leen muri leen dafay xaw a jafe yan taxawaay nga jàpp ni moom lañ war a def xam nga mooy li may wax tey boo Sidy Diop ñëwee fii ci France dafa andi drapeau Sénégal parce que tey doomu dëkk yu bëri ci Afrique bu ñu toogee seen biir réew di wëy rek du am sens balaa muy neex li ñuy wëy ñu jaay ji ko bitim réew tey jéggi frontière ñëpp xam nañ ne dafa métti booy ñëw da ngay àndaale orchestre àndaale ay journalistes àndaale leneen ak leneen tey dañoo am ministre bi nga xamante ni moo jiite ñooñu muy waa ministère de la culture yaakaar naa ni Sidy Diop wala sax keneen ku dul Sidy Diop buy déplacé wu tey waroon nañu mën a fëkk si table bi loo xamante ni. ñoom au lieu ñu gis parti bu baax tout le temps parti bu négatif la ñu gis. ban réaction nga am par rapport ak wax jooju ñu bëri doon xaar surprise bi nekk Wally Ballago Seck. ok xam nga yàlla dafa dogal Sidy Diop Wally c'est son grand frère yàlla dogal Sidy Diop ba mu xewlee dafa déplacé wu dem ba si kër Wally Ballago Seck yégal ko bésam te Wally Ballago Seck ku ko xamit xam ne ku yëg doomu aadama la. dafa tombé nag jour ba Wally di ñëw Europe Sidy di ñëw Europe dañoo am ku si nekk sa contrat Wally une semaine balaa Sidy di tëgg dafa nekkoon Italie di tëgg ba mu jógee Italie tombé Sidy di tëgg France Wally dem di tëgg ji Allemagne donc jour yi ñoo tombé ba Wally jamono ji gis nga ko gisoo ko Paris ba mu jógee Allemagne dafa jubali dem Suisse fu mu ne nii bu jógee Suisse mu ngi war a dem Espagne bu jógee Espagne nar a ñëwaat Bruxelles kon calendrier yi ñoo daje mais bu doon Wally Ballago Seck Sénégal sax la nekkoon amuloon programme amuloon contrat bu Sidy Diop ñëwee di tëgg France nu ñoom Pape Diouf ñoom Viviane ak yeneen i sénégalais déplacé wu ñëw Wally Ballago Seck it day déplacé wu ñëw parce que moom ak Sidy Diop du xaar ma yàlla jàmm la nu sekk salaam la nu sekk gis nañu sax ba événement bi passé Wally Ballago Seck def na vidéo di remercier di féliciter son petit frère Sidy Diop di ko ne assuré nga kon Wally bu doon dafa siisu bañ a ñëw si Sidy du ko defal vidéo gisoon nañ ne Sidy it ñawaloon na ko sax grand boobu pour ne woon jour boobu fa Wally ñëwoon daf ko doon décorer donc comme niñ koy waxee rek sotti seeg def si la yéene bi egg na donc ñoom ñëpp c'est le Sénégal nit ñi di nga xam ne dañuy gisee fu bon nañu arrêté di gis fu bon Wally xam na ni Sidy Diop raqam la mën na ko gunge ci musique ñoom ñëpp ñu ànd liggéey et puis c'est le Sénégal rek moo si dañ li nga gis ci nit te yow nga nekkoon fii bokkoon ci organisation bi ak communication ak di def promotion événement bi est-ce que yaa ngi doon xaar à ce que événement bi amoon réussite bi waaw bon ñun depuis mbir mi commencé man ak samay morom ñu ngi si doon wax te wax dëgg fa yàlla sénégalais dafa mën a sot Sidy Diop c'est un jeune te dañuy naan xale bu loxom setee mën a bokk ak mag ñi Sidy Diop it deful Sénégal lu ñaaw ba war a mën a déplacé wu di jóge Sénégal di ñëw Europe pour tëgg si sénégalais yi di ko boycotté wala leneen wax dëgg fa yàlla fulla la àndal ak fayda ci lu muy wëy sénégalais it ñoo ñëw fii ci Europe ñëw pour soutenir ko du ay ñett ñoo ko soutenir du ay beneen nationalité c'est des sénégalais te bu doon tëggaat suba tamit sénégalais yi dañuy ñëwaat parce que si concert Sidy Diop moom boo fa ñëwee bu dee ndaw rambit bi nga nam di nga ko gis bu dee cëgin bi nga nam it di nga ko fa gis ainsi de suite ainsi de suite donc événement bi réussir woon na sénégalais yi ñëwoon nañu en masse te loolu it xamoon nañ ne sénégalais yi dinañ ñëw en masse parce que Sidy Diop amul encore une fois xaar ma yàlla ak benn sénégalais te sénégalais loolu la bëgg ci engagement yu doy waar xanaa gars yi dañ la jox ay euro yu bari pour nga def engagement bi wala da nga xam ne sénégalais nga deretu Sénégal mooy doon sa yaram nga ne xaaral nga ñëw contribuer par rapport ak Sidy Diop xam na manager am Matar xam na Matar nit ku baax la démb rek ñu ngi gisee 1 euro lekkuma ko Sidy Diop it 50 centimes moom lekkuma ko mais nit ki bu la wanee respect rek li nga ko mën a delloo mooy respect bi man li ma yor mooy sama waxukaay donc du ma xaar sax Sidy Diop woo ma ba ma gisee muy waajal événement maay toog samay plateforme yi nga xam ne sénégalais yi dañ may suivre ma leen di wax jouru sàngam événement am na moo tax bañ ko defee it wax dëgg fa yàlla gis nga tey bu ma gisee dafa kontaan moom Sidy Diop en personne nekkali félicitation ma nit ma félicité ko xaaruñu si ñoom ñaari salaamaaleykum ñun en personne
ñoo war a wut suñu dërëm sax ñëw di ko soutenir parce que ñoom instant bi amuñ sax luñ jox nit parce que événement organisé ko gis nga métti na en hôtel yeeg lekk yeeg naan yeeg ak yeneen donc man du ma xaar benn Sidi Diop jox ma wala benn Matar Diop jox buñ ma ko joxoon sax ma delloo rek te yàlla xam na ko. en retour looy xaar si Sidi Diop ci carrière artistique bi. waaw mooy li ñuy wax léegi rek na gën a góorgóorlu xam fi mu teg tànkam baax na bu doon baaxul dañ koy ne defaraatal mais fi mu teg tànkam baax na continuer incha allahu rabbi yi li mu nekk bu si wàccul jour dina ñëw dina am disque d'or dina am ay disque platine ainsi ñii di woy Sénégal amul ko si dàq woy xëy na ndaw la mu ngi doog a door ñee jiitu ko si aar bi mais nit jiitu la si aar warul tax nga bañ a mën a won fa sa fulla ak sa fayda fu ñu teg seen tànk démb boo fa ñëwee tey nga teg fa sa tànk te yoon bii mu tegu bu ko wàccul ndam rek la si am incha allah rabbi na ànd ak yar bi rek waaw l'essentiel mooy yar. ñu laa tuuti ci politique rek benn question après mu jox Zeyna. Californie. yaa ngi woon ak Macky Sall. jamono ji le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñoom Sénégal. di liggéey bu exceptionnel. naam peut-être liggéey bu ñu liggéey yow gisoo ko. et que nangu woo ko ba léegi. lan ngay xaar pour intégrer wala lan ngay xaar pour ñëw rallier. ñëw fekk si waa Pastef. waaw man ku ma xam-xam ne ci APR laa nekk ba tey may wax ak yow nii ci APR laa nekk. mais mën nga nekk ci APR tamit transhumé. non loolu moom kenn bu ko xaar ci Kaliphone bu neexee suñu borom. ndax lan. ndax tamit dëkk ñëpp mënuñu jékki-jékki nga nekkoon ci nguur mu jóge fi rek nga bëgg ñëwaat ci beneen nguur bi da ngay am loo gëm tuuti man boog sama gëm-gëm laay waxee. kon ñu fay def gëmuñu loolu. non mën naa ne seen intérêt la plupart la ñuy doxal. parce que ñee comme daa am ñu àndaloon di xeex ñooñu ñu àndaloon di xeex nañu ànd ak ñoom gouverner ñun ñii ñu àndaloon di gouverner ñu toog ci wet bi di opposé wu dans le respect jamono ji nag ñoom toog nañu gisaguma lu ñu def duñu toog fi tamit di commencé gum diingat parce que ci benn 3 mois mënoo ko commencé diingat mais non du wàññi boobu moo taxoon sénégalais yi di rey seen bopp di taal di toj ci 2 mois dama ni wàññi bii ñu wàññi ay 15 francs ki 25 francs taxuloon sénégalais yi di génn di taal pënë taxuloon sénégalais yi di génn di manifester taxuloon sénégalais yi nañ fi jële président bi bu doon ay 15 francs 25 francs ba 50 francs moo taxoon ñu wàññi sénégalais yi dañ ci doon bàyyi ki fi nekkoon ba à vie sénégalais yi dañoo dugaloon ci seen nopp ne que bu ngeen fi jëlee ñi ngeen fal ñu seen dund day changé ñu yaakaar ni seen dund day changé kilo mburu bi doon jar fanweer ak juróom mën nañ dem tey di ko jëndee 100 francs wala fukki dërëm loolu mooy changé vie mais kilo mburu bu doon jar fanweer ak juróom nga ñëw wàññi juróomi dërëm mënu ko sax jënd almet donc loolu du wàññi bu ñu waxee waxtaan wax dëgg ci la jeunes yi bëri gis ngeen commencé nañu di weddi gars yi ci benn 3 mois ñun lii la ñu gisoon parce que tey président Macky Sall lu nekk si bopp bi ci jàng ci yar ci xam politique lu mu mënta def biir Sénégal bu ñii tey ñoo mën a ñëw andiloo ci biir Sénégal xëy na nag gars yi ngi doon def lu ñuy naan diviser pour mieux régner wax nañu mbeleleen coow tey mu ngi nii ba ñu excès au pouvoir ñu ngi commencé di patiner li fi président Macky Sall tegoon si la ñuy sukkandiku di doxal muy PSE bi muy leneen maa ngi dégg bi sax Ousmane Sonko di wax xale yi DER dina leen recevoir ñëpp xam nañ ne DER bi président Macky Sall moo ko andi te ñoom dañ doon diingaat ay DER ak leneen yaakaaroon naa ne bu ñu waxee xale yi diw dina leen recevoir dinañ wax ne que ñoom teg nañu lii ñooñu dinañ leen recevoir waaye dem leen DER dina leen recevoir te ñoom ñoo doon dingat DER dem leen yéegi si bus yi te ñoo doon dingat bus ñoo doon dingat PSE kon pour vous dire ñii amuñu programme ba léegi toogaguñu wax sénégalais yi nii la ñuy dérouler seen programme. loo bëggoon mu nekk seen priorité lan nga bëggoon ñoom loolu ñu def ko comme priorité. waaw lu nekk priorité mooy lu ñu diggoon askan wi. mooy parce que ba ñuy dig askan wi digguñu noonu askan bi dañuy defar ay tëli ak ay oto parce que président Macky Sall mu ngi doon defar loolu dañoo ne woon askan wi seen li ngeen di dund dafa cher adduna bi ba mu daj Sénégal fi gën a cher dund Sénégalais yi tamit seen biir bu feesee rek dañuy noppi loolu la ñu yaakaaroon saaku ceeb bi di jar 22000 ak 23000 bu ñëwee dañ leen ko indee 10000 wala 12000 mais bu ñu xamoon ni que saaku ceeb bi doon jar 23000 wala 22000 bu ñu ñëwee dañ koy jëndaatee même 22000 wala 23000 donc amuloon sens pour ñu def changement kilo mburu bu doon jar fanweer ak juróom nga bëgg ko andi fanweer ana wàññi juróomi dërëm lu mu mën si yow mi di jënd kilo mburu nga déplacé wu dem ñu ne juróomi dërëm lañ la may si dawlin ñu wàññi la si ay 15 francs ay 50 francs ay 50 francs lu mu mën donc encore une fois loolu lañ doon xaar te dañoo diggoon ndaw ñi nañ leen wutal liggéey ba ndaw lañ ci wutalagum liggéey ilaa yu ma jënd ñu wutal benn ndaw liggéey cag-cag maa ni yéegi noonu gis nga grève nañu marchand ambulant yi ngi grève te si kaw la jëm parce que liñ leen diggoon la ñu dul mës a gis parce que dañ dugaloon ci bopp ndaw ñi ñun bu nu faloo cag-cag dootu fuy am ñun bu nu faloo jaay si teg dootul am ñun bu nu faloo dootu leen jël gaal yéen a ngi yor seen ay média yéen a ngi xam ne tey la xale yi di gën a continuer di génn réew mi yéen a si teg seen bët ñoom ñii doon wax ne que Sonko ak Diomaye bu ñu faloo dañuy jógee diaspora ñëw kan nga gisagu mu defar valise am ñëw kenn du ñëw
tey Sénégal ñaanuñu ko suñu borom mais ñi ko yor di gouverner nañ seetaan ak seen ndaje. alors Kaliphone ni ki démb Ousmane Sonko demoon na Colobane di xool ñi nga xam ne mooy déguerpissement yi fa amoon gis nañ coow la fa am ñi d'accord nañ ñi d'accord ñu nan nga jàngatee sorti Ousmane Sonko amuloon droit pour dem foofu politique moo ko fa yóbboon parce que tey avant tabaski ñëpp xam nañ ne marchand ambulant événement tabaski lay gën a mën a soxla jaay marchandise avant tabaski kan moo déguerpir du Bilal Diatta maire bu Kër Massar fu mu bokk du Pastef est-ce que Ousmane Sonko génnoon te pourtant boobu la gënoon a métti on disait que une semaine avant tabaski xale yi naroon am xar yëpp amuñu xar xale yi naroon jëndal seen soxna greffage ak yére yëpp jënduñu Bilal Diatta il est de Pastef moo leen déguerpir ne jóge leen fi ñu dóor leen toroxal leen ba xale yi dem gisi préfet mujjul fenn dañ leen fa déguerpir déetawaay xale bu jigéen boobu nekk maire bu golf kii Mayakor je sais pas Khadija Mayakor fu mu bokk du Pastef déguerpirul avant tabaski Parcelles Assainies déguerpiruñu avant tabaski Parcelles Assainies fu maire ba bokk du Pastef boobu yëpp bokkuñu léegi ñu xaar ba tey ki nga xam ne mooy Fass Gueule Tapée Colobane maire bi bokk benn bokk yaakaar déguerpir ñu commencé naan wéy waa APR ñoo bëgg saboter patati patata mais déguerpir bi daan ñu ko njëkke te tey bu ngeen xoolee décret bi génn pour déguerpissement dafa war a am kan moo ko signé est-ce que membre APR ko signé c'est le ministre de l'intérieur moom en personne moo signé ne képp koo xamante ni occupé nga voie publique bi na nga fa jóg te loolu it mooy dëgg réew mënuñu toog ñu ne dañ koy defar ñii ñëw occuper anarchiquement voie publique bi ngay bëgg ñëw di ëlbatikuwaat di leen jaxasewaat ak non mais. kon d'accord nga déguerpissement mais bien sûr dama ne boo bëggee omelette faaw nga toj nen tey ñëpp xam nañ buñ jëlee ay milliards def ko ci ay tëli jël ay milliards def ko ci ay comment dirais-je passage piéton yeeg ak yooyu c'était pas pour jëli ji ay table fekk ay zinc pour ñëw teg foofu tamit. léegi benn Ousmane Sonko bu gisee loolu lu mu waroon wax ndaw ñi mooy yéen ñu fal pour ñu defar dëkk bi pour ñu fal defar dëkk bi nag fii la ñu war a commencer yéen ñëpp da ngeen war a ànd pour lii di mbalit nekk ci kaw tëli bi mu jóge fi képp koo xam ne bëgg nga jaay nga dem ca marché mais bëgg egg foofu naan xaar leen patati patata dinañ leen financer DER financement boo xam ne boo demee ay 50 000 lañ lay jox ak ay 30 000 mënuñu nax nit ñi moo tax booy yeew nañu ba ñu xamee ne Ousmane Sonko ñëw na foofu yéen seen bopp ay journaliste am na ñu leen fa représenté dégg ngeen booy yi ngi koy saaga ñu ngi koy yuuxu pour te dire du xale yi du lii lañ doon xaar ci ñoom encore une fois tey ci loolu tamit ci kanam rek la jëm déception sa frère Doro Gaye nekkoon prison daal di génn wax dëgg bi muy génn moom ñu fekk fii ñuy pare li nga xamante ni mooy événement bi waaye polémique bi ci am tamit dafa laal ñëpp te aussi xam naa yow tamit am nga ci loo ci mën a mettitlu parce que ñu bëri dañu ne dafa génn dem fële ca Racky Aïdara te waroon na jubal fële ca Touge wala mu jubal fële nga xamante ni mooy ci Clara am ba njàngat nga am ci jubal bi nga xamante ni fële jubal ci Racky Aïdara waaw moom laa bëggoon wax man maa ngi France Doro Gaye génn man gisuma benn vidéo bu ko filmé ba biir kër Racky Aïdara man de gisuma ko xaw ma ndax yéen mais ci story ci publication Racky Aïdara gis nañ Doro Gaye teg tànkam ci kawam mu dugal ko moom en personne moom rek si bët waaw ko lay wax ne que vidéo boobu du lu yàgg parce que Doro Gaye yaakaar naa ni du génn kaso di bëgg ñu koy filmé wala leneen kanamam feeñul mais tànkam feeñul moom laa lay wax ni tànk ak yére si yem mënul jóge si naqar sénégalais yëpp di ko kii ngay dem say jabar di la si naqar say tànk di feeñ ak yooyu Doro Gaye il est responsable tamit loolu yaakaar naa Doro Gaye du ko def mën naa tamit vidéo bu yàgg la mu dugal ko wax dëgg fa yàlla dem na feet demul feet loolu c'est sa vie privée bu ko neexee mooy choisir bu doon avant muy tëdd feneen la demoon bu jógee nar a dem feet loolu vie privée moom du ma si sori wax dëgg fa yàlla luñ doon wax rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin yoon tegoon na ko loxo yoon bàyyi na ko dañuy sant suñu borom rek di ko ñaanal génnam bi yàlla na ko jik mu continuer incha allah ci li mu nekkoon mooy taxawu sénégalais yi ci social di jàppale sénégalais yi loolu daal lañ koy ñaanal. ani Cheikh Ahmed Cissé. non laaj na loo xamante ni tamit lu am solo la. kañ ngay xaar pour jubóog Cheikh Ahmed Cissé. non ñu bëri woo nañ ma moom si boppam loolu soxla na ko mais moom xam na ni man lay wër non moom man lay wër moom xam na loolu. yow tamit Cheikh Ahmed Cissé rek nga wër. non moom xam na ni topp moom moo may topp. yaa ak Cheikh Ahmed Cissé di bind ay vidéo am naan Kaliphone sort dans mon corps ak kenn xamul di golo bu nekkee nit rek mu baax bu nekkul nit nag mënuma am ak am na ñuy wax ni sa clash ak Cheikh Ahmed Cissé du lu dëggu yéen a ngi wax ci suuf est-ce que loolu dëgg la. non man depuis Sénégal maa ko bloqué WhatsApp am na ay nit yoo xam ne nag ay xarit la ñun ñëpp ñu ngi dox tànk jàmm di ma woo dina yóg sa ay gaayen ngeen xam nga amuma problème ak moom benn côté mais yi mu nekkee laa bëgg mu bàyyi ko wutum buzz jarul toog di yàq deru nit ainsi de suite jaru ko pour ay vues loo siy gagné koo xam ne dem nga ba ne sëriñ nga jàng nga alxuraan ñu xam lan moo nekk si yàq der tey boo xamalee benn Kaliphone dara sax suturaal ko loolu la yàlla suñu borom wax lan nga siy gagné
ay vues après pour mën a def say pub yoo xam ne ñàkk fayda la mais boo bëggee def pub taalal sa TikTok wala sa Facebook def say publicité boo amee 2 vues baax na boo amul 3 vues baax mais bëgg def loo mais gisoo xamante ni tamit en général lépp loo xamante ne wax nañ ko dafa gis ndax takku roog Racky beeg Doro Gueye bi jàpp nañ ci am na si moo ko njëkk a fasal ci internet bi. waaw te tey gis nañu xam nga exemple tey bu génnee mu ne takk Racky am na ak Doro après buñ ko xamee luñ ciy gagné loolu amul sens tey ñaata junni sénégalais ñu ngi takk te waxuñ seen takk Doro Gueye il est kii boobu takkee ñu war a wax a takkam wala Racky il est kii Racky kum doon dala gën nekk sénégalais yow waxuñu sa takk ñuy wax takku Racky pour quelle raison luñ ciy gagné luñ ciy am nañu xool luy avancé loo Sénégal kanam ñu koy wax nañu wax si suukar ak ceeb ak dawlin ñàkk liggéey beeg ak yeneen ak yeneen mais Racky takk nañ ko Kaliphone takk naak loolu amul ñun lu ñuy apporter amul luñ ciy gagné Sénégalais yi chaque jour ñu ngi leen di takk te kenn tudd leen Sénégalais yi bés bu ne ñu ngi def ay ñaawteef kenn tudd leen Doro Gueye mooy kan ba ñuy tudd ay Doro Gueye lu mu def Sénégal ah nañu bàyyi ñu xool lu ñuy développé moo gën di attardé aussi yoo xamante ni laisse tomber quoi. dernière question coowal Massaly ak li nga xam ne moo am. ay reconnaître doom ñàkk reconnaître doom gis nañ nga jël ci position nag. taxawal ko ñu bari sax dañu jàpp ni dañ laa fay. pour nga di ko nga di défendre Massaly ban leeral ngay joxe ci loolu. waaw xam nga Massaly ba ma koy xam boobu maa ngi dawal taxi ba coow li amee tamit man ñëw ma pour défendre Massaly dama ñëw gis benn sénégalais am problème ak benn sénégalais di Massaly pendant 7 ans yow mosoo ko yëg man mosuma ko yëg sama morom mosu ko yëg yàlla mu ngi koy suturaal li mu ne woon pat pour man bu ne woon pat rek jour dina ñëw mu xam nu mu def mais bu demee dugg ak benn Ahmed Cissé ñëw ne ko wéy dama am problème ak Massaly jël say photo doom yoo xam ne kenn mosu ko gis ñu ñëw exposé ko ci réseau waaye léegi tey animu lu mu ci gagné est-ce que tax na Massaly reconnaître doom est-ce que tax na Massaly woote. ba léegi dafa bañ. mais bu bañoon démb sax tey lay gën a bañ parce que nit ku ne sutura nga bëgg tey jii bu doon femme bi toog na 7 ans de Massaly moo ma def nii fekk sax du moom am na nu mu doon gisee ay imam wala ay de bonne volonté si suuf ñu ñaan ñooñu mën nañ dem wax ak Massaly yaramam daw sax mu yërëm xale ne bàyyoo naa ko fekk dañ koy régler si suuf mais boo bëggee ñëw koo xam ne tey jëkkër jàmbur la papa jàmbur homme politique nga ko ko exposer sa vie publique ah nga toog di yàq der di wax Ahmed Cissé daf ko di ko saaga boo naroon baal sax dootoo baal. est-ce que gisoo ne defoon test en ligne bi nekkul woon solution bi parce que tuuma la bu ñu teg ci kawam. su ko defoon dina mën a am solution. waaw moom laa lay wax nii. donc sa xarit la nga conseillé. xam nga moom en personne dugal naa ko sama live magum jëmm la moo wax Sénégal ak dégg mu ne moom ba ñu tollee test ADN demoon na pour def test ADN xale bu jigéen bi moo ñëwul moo ko waxal boppam du samay wax yéen ñëpp dégg ngeen waaw loolu si nit ma moom mu ne demoon naa def test ADN xale bu jigéen bi ñëwul dama koy ne damaa tal def benn test ADN bu ko naree def dina ko defal boppam l'essentiel man lu ma doon wax xale bu jigéen bi moo waroon suturaal boppam suturaal doom parce que Massaly góor la bu amoon 30 doom it bañ koy du takk fenn ci moom mais à partir de tey xale bu jigéen bi jigéen ñu bëri dootuñu ko nawloo xale bu ndaw bi ñu exposé bu màggee jour dina ñëw ñu koy xoolee ni yow kan mooy sa papa te loolu sa papa yi ñu mënta dëgg waxtaan wax dëgg ca la loolu moo taxoon ma génn di wax du leneen. le mot de la fin ñu bala nga tàggatoo. waaw santaat gërëm rek di leen ñeel yéen ñëpp di ñaanal suñu borom ni ñu ko defee ren yàlla ni ñu ko defee ak déwén fekkee ko jàmm Sidi Diop di tëggaat Bercy waxuma la sax Zénith ngeen ñëwaat incha allah accompagné waat ko di leen di ñaanal di xam naa bu ngeen fi jógee Sénégal ngeen di dellu fii moom bul ñaan yàlla daw rek nag boo bëggee daw it je suis à côté mën naa la dawaloo loolu du problème waaw man moom bu ma la doon conseil moom dawal laa lay wax parce que fee nga jëm ne moom laisse tomber mburu bi juróomi dërëm ci wàññi Kaolack tàng na mu ngi noonu laisse tomber man moom boo bëggee daw rek jël ma ci wet bi moom mën naa fu ma la dugal nekkal si jàmm del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information